patriote yi Ousmane Sonko rek la du keneen amuñu coordinateur amuñu vice président amuñu directeur amuñu dara ñun Sonko rek la ñu topp moo ñu woo fii ñu wuy sa ku yaakaar na yaa nu woo nax nga sa bopp ku yaakaar na yaa ñu fi indi nax nga sa bopp ñun gëmuñu Abass Fall gëmuñu ñi mu àndal ñun Sonko rek la ñu topp ñun. gars yi taxawoo fi gars yi teeroo yow rek dina sama gars dégg naa ne doom day mënu maa dugg nii c'est pas beaucoup, mais il y a un point d'expansion. Parce que le stade sera rasé après ce match. Mais ça va passer de 1200 à 16 000 places. lépp jàmm ne ah. Moi, je pense que déjà le fait de voir ce temps. dégg dam lay dégg naa ne ah. man doon laa bëgg a jaar gars yi nii laa bëgg a dugg waaw mais patriote bu mag bi gis naa na naxawaat yaay kóole dara mu envoyé message après ñu wax waaw gars yi seen ñu ngi nii ak patriote yi Le Sénégal est deuxième avant le coup d'envoi avec 4 points. La Mauritanie et l'Anterne Rouge avec seulement 1 point. Le Sénégal a 5 points plutôt, d'Alsace. La Mauritanie seulement 1 point après 3 zones. Je pense que déjà la Mauritanie fait tout le progrès. yaa ngi góor ah ça va. man maa lay topp comment nañ def maa ngi bëggee baax a baax. gaaw na waaw bu wax loolu oh sëñ Assane Mbacke. léegi nii Mbacke Balla borom ñaani waaw saa yi dama bàyyi yéen tamit nag Mbacke Balla ngi nii mais Mbacke Balla ziar naa la Mbacke Balla. kenn du yow ci biir réew lépp yaa ko ñaan borom baatin bi yaa yor bagage yi de Mbacke Balla nam naa la sama waaj borom ñaani yaa téye bagage yi de Bambaay sa maam ziar naa la sëñ Assane maa ngi nii rek Mbacke taalati ñu borom ñaani mais sag bi nam naa la ziar naa la de maa ngi daw rek comme d'habitude nekk ci kawam rek waaw naa la waa après incha allah baar ma def ci xaalis bi ma def ko ci waaw pare maa la koy yónnee ci projet bi Ne marche pas, il va. sama gars yi dégg naa la avec des systèmes difficiles à maîtriser. Où les coachs n'ont pas beaucoup de temps pour mettre en place tout ce qu'il faut dans les données. ayi sama lammiñ laa yor sama lammiñ laa yor dama bari wax ah non dama mën a wax sax xaritu kan yaa ñeme kooku man ñemewu ma ko waaw jaay naa leen guerre bi waaye yéen lu tax yéen bu ñu jigéen ñi di attaqué yéen doo leen génn défendre ñu waaw man défendre leen ma man da ngeen maa seetaan de jaay naa la guerre jaay naa leen guerre yi xam nga góor mënul tontu jigéen waaw léegi jaay naa leen guerre bi waaw amul leneen jaay naa leen guerre ah songu ko kilo rek ah baalu jaay naa leen guerre bi kilo rek man kilo rek laa ciy jënd kilo rek waaw jël ci kilo rek laay soxla waaw ñëw fa jot naa fa lu baax lu xeere jaar leen fa waaw yegg si na léegi ma nga 10% bi la quoi dama ma nga fa À une place de huitième de finaliste à la dernière CAN, une performance historique pour la. Ça c'est Tapha Mbeur. Au passage, j'ai éliminé l'Algérie. Koïta. Abdoulaye Seck. Dégg nga sama gars yi. Koulibaly. Dégg nga loolu.
le pressing. Amul leneen. Ballon renvoyé par la défense mauritanienne, la déviation de Fofana. Diarra qui perd le ballon. Oumar Ngom va jouer derrière. Les attaquants Koulibaly. Dañoo falu rek commencé noos. waaw ñu ngi noos nag. Iliman Ndiaye, Abdou Diallo qui lance Habib Diallo. ok da leen ree nag coow li jeex na da leen ree nag léegi day ree mais bëgg naa la. jaajëf. Marocain Samir Ghezal qui arrête la passe. salaamaaleykum man la Pascal Pastef Médina Baye maa ngi jugee ko ba Kaolack ñëw fii rek bu fekkee si jotaay bi pro woote GPS bi ñëpp ñu mën fee ñëw wax lan mooy tey projet bi lépp loo xam ne xaar ba jël taxawal ba jël kii la. On aperçu Ali Cissé, 20e match du coach sénégalais en éliminatoire de la Coupe du Monde depuis qu'il est en place en mars 2015. En éliminatoire de la Coupe du Monde, la 112e sélection. C'est Khadim Diaw qui reçoit ses premiers soins. Mahmoud qui progresse, il a vu l'appel de Pape Djiba, et c'est Koulibaly qui gêne un peu Pape Djiba qui était bien parti. fekkee si initiative Abdoulaye Seck, Koulibaly avec Abdou Diallo. dooleel parti bi mooy lépp loo xam ne parti bi liñ ci biir li ci sumantal di ko dox war na ko dugal ñu jëm kaw yow nag dama lay suivre toutes les plateformes Qui renverse à droite vers Habib Diallo, la marque est bon. fal la ambassadeur de la jeunesse. dégg nga loolu merci merci. dañ laa war a fal ambassadeur de la jeunesse. merci maa ngi woo bépp patriote ak bépp jeunesse boo xam ne yaa ngi jëm. merci frère merci waay merci. merci am na fii ci deux mois liberté si ngeen dem Sankara Mbaye ko moo ko moom ngeen dem ngeen am bépp alimentation boo xam ne soxla ngeen ko ngeen def yow nag war nañ la fal ambassadeur de la jeunesse Sankara Mbaye. merci frère dégg naa ne jaay doom day dégg nga de. ma nga fa yéen a ngi doxal lii daal ngeen def. waaw mais doom day. patriote dégg nga ah. yéen a ngi doxal ah. doom day yéen a ngi cool ah. Maman Killer. Se retrouve maintenant dans l'équipe A de la Mauritanie. Kobe Amen Ndoye. ah. waaw daa bëgg a yëg. Maman. Shout out to you, brother. Maman Killer. Bien frère. Shout out to you, brother. Killer. You know, the bigger guy. That moom ma sonal kay. Yaa ngi nii di bigger. Non, moom ma sonal kay. Bu ko faral. Bu ko faral. Aïcha. ñu def photo ma jëlaay sa numéro. waaw. dama lay topp ba pare. Lamine Ba a bien protégé la balle.
Père Lamine Ndiaye ana mu ngi fi Père Lamine Ndiaye dafa ñëw alors oh Père Lamine Ndiaye bye Père ziar nañ la baax a baax ziar nañ la baax a baax Père ziar bu wér a wér Père Lamine Ndiaye ndeysaan ñëw na waaye maa ngi nii naka waat message bi de gaañ mooy loolu jaajëf waaw maintenant vibre foofu waaw loolu moom dañuy naay foofu mais après balaa ngay dem ñu am sa numéro. waaw jeex na yow ñoo far I'm a killer in the building Abdoulaye Seck avec Habib Diarra. Okay. You see, guys, this is what's going on right now. Apa message mo sabah? Italien may kaana nga wax italien xool kii dama laaj waa Italie man may kaana sama mbokk mënagul dara de kooku amul njariñ loolu yàgg na de ah kooku de amul njariñ gaay amul njariñ de non man kii moo fi de man fi kay géré ma fi dara sama gaay dégg naa leen de bëgg naa la baax a baax jaajëf waay mais vraiment ziar naa la lépp jàmm ah maa lay bëgg la jaajëf waay mais naka waat bëgg naa la de yaa ngi ci kawam ah jaajëf waay yow sañse nga lii lay wax got to show everybody that's what's going on yéen am idée rek patriote baa ngi nii patriote yaa ngi nii amul leneen de xeeru géej ah waaw mais doom day mais ci la ne jaay sama mbokk mi mais bëgg naa la de lépp jàmm de ah maa lay mais félicitations yaa ngi ci kawam de ah naka waa waaw mais bëgg de bëgg wér a wér jaay baay doom day thank you